fàtte cliquer si abonné ak si cloche bu ndaw bi pour vidéo bu ñu ci doon. salaamaaleykum baal leen nu ma ne waaye yooyu Kaolack yi duñ ci wax man de dama waaru Kaolack dama dem Kaolack ñu yooyu dag ma ci garage bi ci garage bi la ma yooyu téyel sama bagage yi na ma fan nga dem ci Kaolack ma ne leen man day dañ maa tegtaloon ci côté xaw ma fan ci jumaa ji di kii ñu ne ma xam nañ fa jàpp sama bagage yooyu ñoo yóbbu sama bagage yi ba ca kër ga ma dal bi ma ñëwee bi may summeeku am yoowu tak ma foog ne pont miir la bi may wékk ci la yooyu naaw ci laa ne ki ma dalal fii du ma fi finaan fii ma fi finaan ne bu ma xëyee dinaa doon ak senga waaye yooyu Kaolack yi lan la man de dama waaru lii ba jàmm la bi ma tëddee ñu dar ma kaña nga ñëw ma ne leen lii lan la waaye yooyu Kaolack yi ñu wax ñu fi ñu yaroo neen de yàlla mu sonna fàtte cliquer si abonné ak si cloche bu ndaw bi.